nga xam ni njabootu yàlla toll fa yàlla loolu képp ku yëngu ci mpaj da nga ko war a xam te ñoom léegi-léeg yërmande jooju dafay manqué ci ñoom du fajkat yépp waaye ñu bare ci ñoom xam-xam bi dong nga leen yitteel ak poste bi ñu leen dénk waaye boo nee tëll ci seen kanam en tant que ab malade li ngay njëkk a yëg ci ñoom mooy doo yëg benn cofeel doo yëg ne ki nga jàkkaarlool am na benn cofeel ci yow doo yëg ne am na benn yërmande ci yow doo yëg ne am na benn yëg-yëg ci yow doo yëg ne bokk na ak yow sa metit doo ko yëg te nit bu nekkee sa wet di dund metit da nga ko war a yëgal ne yaa ngi bokk ak moom metit bi bu yàggee sax nga massawu ko ci onk yi ak bind yi nga di ko massawu ak di ko jàppale waaye toppal foofu génneel nii buy wax ak yow da lay gëdd nga yëg ni kii xaal bi nga toll toppatoowu ko sax xamul sax ci loo nekk jàmmam dong la tal bu laajee jël temps mu jël temps mi ngi kaf mi ngi ree mi ngi waxtaan mi ngi wax téléphone mi ngi def lépp ci ko toll ci xaalu ku mel nii boo nekkee ci wetam da nga ko war a yëgal ne ko yow yaay sama occupation taluma dara am accueil bu baax loolu dafa rafle ci hôpital yi ñu bëri ci ñoom respecté wuñu doomu aadama maanaam nit ci boppam nit dugg si ci barabu fajukaay dañ ko war a tatagal dañ ko war a yaatal dañ ko war a dalal dal boo xam ne feebaram bu nekkoon 100% bu duggee rek 50 yi day wàcc ndax accueil bu rafet ak bu dal xel waaye nga dugg rek mu mel ni ku la jéppi nga xam ne lu la naqari woon day yokk bu sa tension bi waroon a wàcc day gën a monter ndax stress bi ngay def toogal foofu avancé génnal dama toog xaar ba moo la kat moo la woo yow ndeysaan su ko defee mu découragé nag dootul bëgg dara ci yow te gis nga faj xol moo koy def garab amul loolu wax la rek yàlla dong mooy faj garab yi ay jumtukaay la mais du dara yàlla mooy faj te yàllaa ngi fajee ci xolu jaam bi maanaam médecin bi tiim malade bi yore garab gi mënul garab gi mënul waaye xolu yërmande bi mu am ci malade bi ak cofeel gi mu ci am ak yéene gi mu ko yéene mu wér loolu la yàlla di dëggal ci malade bi yéene dafa rëy de yéene lu am solo la ki lay faj yéene la nga wér ba pare yërëm la nga yëg ne kii di jëflanteeg yow ci paj mi xolam ak yëg-yëgam yépp mi ngi ko sotti ci nan laa mën a def ba nga jóg ci sa feebar bi loolu yàlla day dëggal yaakaar jooju du ko tas médecin bi gën a aay mooy bi ëpp yërmande moo tax demal ci hôpital yi du médecin yëpp la ñëpp di rang am na ñoo xam ne buñ demee ci yenn hôpital yi bu ne salaamaaleykum docteur diw buñ ne nekk fi dañuy ñibbi ou bien ba la ñoo dem dañ koy woo ba xam ne ma nga fa ñu door faa dem lu tax ñu taamu jëmm jooju hôpital boo ci dem am na nit ku ñu naan la boo fa fekkul diw de booy boo bañ fa toog kon du ci garab gi ci nit ki la am ñoo xam ne boo leen fa fekkee rek découragé ndax ñàkk kersa arrogant ñàkk yërmande am fit kooku nan lay fajee nit kooku mu faj nga dee boo deewul rek yàlla la su ko defee loolu nag ñoom nañ ci taxaw bu wér a wér ñu yëg ne am xam-xam bi baax na de waaye doyul ku ne xam ne njàng mu metti la nag bu ñu bëggee xalaat li ñu daj ci njàng ñu sippi ko malade yi du sotti parce que mooy njàng mi gën a metti ci njàng yi médecine non seulement dafa yàgg mais dafa metti njàng la moo xam ne borom bopp bu ndaw mënu ko ku yàkkamti it mënu ko moo tax foofu tamit war nañ leen fa ndokkale bu baax parce que njàng mu metti la nag ba pare xel mu dal la laaj ba pare nit ku mën a xaar la laaj parce que kiñ la indil patient la tudd il faut muy patienter léegi nag yow tamit boo nekkul nit ku dal mën a ànd ak moom ci xaalam mais doo ko mës a faj day jaar sa loxo di jàll rek itam nañu xam ne responsabilité la ñu yor ku ci yore malade mu dee ci sa loxo mbaa nga yàq siditam wala benn organe ci yaramam ci sa càggante da nga koy layoog moom yowmal xiyaam donte da nga ko doon faj donte faj nga doon def waaye sa càggante ak sa ñàkk taxawaay
tax nga lor dara ci yaramam da nga koy layoog moom yawmal xiyaam tax formation bu yàgg te baax moom la ñu war a ut ci ñoom ndax ñu mën a xam doomu aadama yiinu téye ñoom ñoo war a sauver àddina bi te loolu moo jiitu ci lu nit di sonne ci àddina ko defee yàlla na leen ko yàlla yombalal ci barke yonent bi